mooy kat kan mooy woon noonu. acca avant dernier combat bàyyi noonu Boy Kandam bu Caaroy 44 arbitre ba sifflé na Boy Kandam ak Karbala bu Rock Énergie Boy Kandam daw nañ jàppante yaakaaroon naa ne danañu xeex Kandam Kandam da ngaa waroon xeex waaw da ngaa waroon xeex Kandam loolu du sa avantage Kandam jàppante nañu ñoom ñaar waaw attention mu ngi koy jéem a kal attention Kandam jàpp nañ ko takk nañu Kandam tegal nañ ko 16 daan nañu Boy Kandam Karbala daan na Boy Kandam loolu du yoon da ngaa waroon a xeex Kandam da ngaa daw joxe sa bopp ñu jàpp la daal di lay daan Karbala bërekat la waroo ko woon may loolu Kandam yaa féetee xale day indil safara mag su si bëggee génn waaye mag bu bëggee bëre nga ñëw jox ko li mu bëgg bu la jekkoo Kandam doo ca rëcc Karbala daan na Boy Kandam jël bu amul benn werante Karbala daan na Boy Kandam jël bu amul benn werante ndeysaan ñu jublu ci grand combat bi Zoss ak Ndigal lool ci kanam tuuti lay am ñu taaxirlu tuuti dellu si waat